سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان الله والحمد لله وفي كل شيء له آية ولا إله إلا تدل على الله أنه واحد الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه. man bu Xalifa Kunta di kenn ci sëriñ bi yoroon kàddoom nekkoon nit wëllëreem mu nekk sama kilifa nekk sama xarit may nuyu waa Sénégal yëpp di jaal waa Sénégal yëpp di masawu umma islamiya bi yëpp ci li nga xam ne tey wàcc na ci jabootu ahlul kunti yu waaye wàcc na ci kaw Sénégal waaye wàcc na ci kilifay diine yi wàcc na ci président de la république ñuy ànd ak ñoom ñëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla de moo ñu sàkk moo ñu fi ba te bisa ngi ñëw nii mu def sëriñ bi danañu ko def na koy waajuram def na koy maamam def na koy maamaatam tey jii rek maa ngi xëyee ci Aqabli ci Algérie boo demee ba Adrar dawaat 300 kilomètres ca Sahara ba ndege ni biig maa nga fa di ziyaare maamam Cheikh al Bunaama mi nga xam ne moo waroon baaba aji Makka bi ñu wàññeeku jaar Zawiya Cheikh Mouhamed Ibn Abdul Karim Maghili fa la ñu ziyaar bi fa la ñu xabaar bi dikkee ñu jëlal ñu avion ñu ñibbisi 18 heures la ñu wàcc aéroport muy loo xam ne nag dëgg la métti na waaye nangu nañu ko ndax sama borom waxoon na ni kullu nafsin zaiqatul mawt segam yonent bee dem kenn du fi des yàlla ni ku ma sàkk ku ne di nga mus a wuy si ni ma mus a wuy si te na ma lay yóbboo mooy malaaka lay yebal ñu jël la delloo la fa nga cosaanoon muy sa suuf bés nga ñëw nag taxawal ci sama kanam waaye de alxaaji maam bu am nañ ci yaakaar te ñoo ngi ñaan yàlla bis buy taxaw ci kanamu boromam yàlla na siggi ndax lépp loo xam ne diina santoon na ko ma nga ci lu ko ngor santoon ma nga ci lu ko bokk santoon ak kóllëre ma nga ci woon nit ku baax ku sell ku set ku taqoo woon nag diine ku woyof ku buggoon njaboot ku buggoon Sénégal ku buggoon boole seen xulafaaw yi nga xam ne ñoom la bokkal Sénégal daana ma waxtaan saa su ne nuyul ma xalifa yi ziyaaral ma leen waaye ñaanalal ma leen di sàkku ci ñoom ñaan saa yu ma wax la woon daana ko wax barki démb laa jóge Touba ca màggal ga ci ndigalam alxames laa mujjee gisee ak moom ci clinique ba mu ñëwee wax ko yoon wi mu ne ma lépp yëg naa ko ñaanal ma bég ci lool ba may demit mu yóbbante ma ca mbokkam ma Mouhamadul Muntaqa Mbakke ay kàddu yu sell kàddu yu bokk ak kóllëre lépp it ma jottal ko kon ñu ngi koy jaal Mouhamadul Muntaqa Mbakke xalifa général Mouridiya di ko jaal sëñ Babacar Sy Mbay Sy Mansour fii ci Tiwaawan di ko nu jege lool di sunu mbokk di lépp di ko jaar sëñ Abdoulahi Thiaw Laay ca Yoof di ko jaar Cheikh Ahmed Tidiane Seck fii ci Canaba di ko jaar Cheikh Ahmed Tidiane ca Medina Baye kazalika ca Léona Baye di ko jaar mboole seen xulafaaw yi waaye di ko jaalit monsieur Macky Sall président de la République nekkoon xaritam waaye nekkoon doomam nekkoon ni ku ko bëgg sëriñ bi it bëggoon ko lool te dara waralu ko lu dul teraanga ji nga xam ni Macky Sall mu ngi ko doon def ci kër diine yi toppatoo leen yëg leen sëriñ bi saa su ne di ko ñaanal kon ñu ngi koy jaal àdduna bi di ko jaal réew mi yëpp di leen xamal ni Njaasaan de ñàkk nañu waaye ñàkkuñu ndax ñi fi sëriñ bi nekkaloon ñu yiiroon Sénégal ba léegi ñoo fi nekk te damay faral di wax ni Sénégal
am nañ loo xam ne mel na réew amu ko te lu ñu war a garder la mooy gox boo fi dem da nga fa fekk nit ku baax ku fa yàlla samp kii di wuyoo xaadiriya kii di wuyoo tijaaniya kii di wuyoo ñaseen kii di wuyoo muridiya lii di mbaax goo xam ne yàlla moo ko def damay faral di wax ne ñooñu ñooy kennu Sénégal yi bu Sénégal doon mbaar ñooñu ko téye gannaaw yàlla kon ñooñu la ñuy sago moo tax dama ni ñàkkuñu ndax ñooñu ba tey ñoo ngi fi waaye di ko jàll rakkam ji nga xam ne tey moom la yàlla teg ci jal bi muy Cheikh al Bekkay ibnu Cheikh al Bekkay ibnu Cheikh Abi Mouhamad al Kunti tey moo war a toog ci xilaafa gi ñu di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yan bi woyof ci kawam yal na ko yàlla téeñal lépp loo xam ne magam yi nekkoon na ci lu baax ci diine ci ngor moom tamit yal na ko yàlla may kattan gu mu ko yokke ndax lii ma wax ci xalifa bi moom lañu xam ci moom nit ku baax la nit ku bëgg alxuraan nit ku bëgg bokk ku jàpp njaamuram dafa effacé wu sax ndax ñu bari xamuñu ko foo ko fekk nag mu ngi alxuraan lii moom ñu ngi koy seedee ci Cheikh al Bekkay ibnu Cheikh al Bekkay tey di al xalifatul am li tariqati al qaadiriya al Bekkaiya al kuntiya al banaamiya xalif bi mën na ci wax lu bëree bëri nekkoon na di koo xam ni dafa bëggoon lu baax fu mu la gis mbaa mu dégg la ci lu baax bu la mënee woo téléphone dana ko def su ko mënul bis boo ñëwee ba sukk ci wetam danga leen di jërëjëf dégg naa nangam ak nangam góorgóorlu ci loolu muy benn xalifa bi ko bëggoon diine la saa su ne day soññi njaboot gi ci julli ak koor joxe asaka fu mu waxee ñaareel na ko fàttali xalifa bi ku bëggoon taalibe yi la daana faral di wax naan taalibe du jaam taalibe nawle la loolu wax na ko ba tey taalibe yëpp seede lañu taalibe nawle la ma ni ko akay sama borom subhanahu wa taala moo waxoon sa maam sayyiduna Muhammad alayhi salaam wala tatrudi allazina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajha bul bundaxatal bul dàq bul xatal ñi nga xam ne dañoo ñëw namm seen borom ñëw jege si la pour nga àggal leen seen borom sëriñ bi déggoon na loolu ku uufoon taalibe yi ku woyof alaaji maam bu moomu daawoo ko nuyu te joxu la ñaari loxo defe naa loolu ñëpp seede nañu daawoo ko nuyu bay demit tàllal loxo te neewu la ñaanal ma nga ñaan ba pare mu soog a tàllal ne la ñaanal ma ku tabe woon it daana wax naan li ma am bu mu ko narta bokk ak mbokk yi yàlla bu ma ko am yàlla na ko yàlla xañ tey ku gis Njaasaan ku xool ahlul kunti yu da nga xam ne alaaji maam bu jox na gëdd li nga xam ne mooy kër maamam ci rafetal ci mbaax ci diine ci ngor kon yal nañ ko yàlla fayal ci barke rasulullahi alayhi salaam subhanallahi walhamdulillah di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di met ñëkkati kàddu ci kaw naqar li nga xamante ni moom la yàlla dugal mu dëdduñu muy sëriñ bu mag di kilifa gu mag di ku baax ñu koy wax ci alxaaji maam bu Mamadou Kunta ibnu sëriñ Mamadou Kunta ibnu Cheikh bu Mouhamed Kunta di ko wax ne rek lépp lu ko waroon def na ko da fekk ne rek suñu borom nee na kullu nafsin saxaatil mawti bekk ba ma mas jund di nga mës a dee kon Cheikh bu doon ku baax man démb 20 heures laa mujj gisanteeg moom bokk na ci li mu mujj waxanteeg moom mooy mu naan ma nuyul ma njaboot gi koo xamante ni ku bëggoon taalibe li ku bëggoon askan wi la waaye ku bëggoon doomu aadama la waaye ku bëggoon lu baax la foo ko fekk lu baax lay wax ba lu muy feebar saa su ne foo ko romb mu ngi naan ay heure julli jotee mu ngi naan jox leen ma sama kii ma julli jox leen ma samay xeer ma julli kon loolu képp koo xamante ni doon nga fonk julli na nga ko gën a fonk ndax kilifa gu toll noonu ak at yi mu am ak fi ko yàlla te fois su nekk rek mu ngi baamtuwaat di fàttali nit ñi ne naka yàlla wax ne naka julli daal man ne téere bu ñu leen takkal seen baat lu fekk da ngeen a dee kon wax dëgg yàlla ñu ngi koy wax ne yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na suuf oyof si kawam te ñi nga xam te ne ñoom la bàyyi si njabootam yàlla na suñu borom teg si moom loxo sama xol dafa fees moo tax mun ma wax subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah Allahu akbar Allah
أكبر ولله الحمد سبحان الله والحمد لله وفي كل شيء له آية ولا إله إلا تدل على الله أنه واحد الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وسلم. mbokk yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñëpp di siyaara ñëpp di leen jaal suñu wayjuru bopp di alxaaji Mambu Muhammad mi nga xamante ne moom mooy ki nekkoon premier set bi toog nekkoon xalifa Njaasaan wala xalifatul am li taifati al qadiriya yàlla dogal tey mu wuyu ji boromam ñu di ko ñaanal yàlla woyofal suuf ci kawam. li ñu mën a wax ci sëriñ bi mooy di maanaam moom mooy ki nga xamante ne moom mooy premier set bi toog ci Njaasaan nekk xalifa bi nga xamante ne moom moo jiite woon qadiriya ci Afrique nekkoon njiitu kunte yëpp li ko firndeel barki démboo njaay rek la njaboot ji demoon ca Algérie demoon ngir dëggal loolu nga xamante ne moom mooy di nekkam xalifa jiite askan bi yëpp parce que boo dee seet kunta ñi ngi fépp ci Afrique commencé Algérie Maroc ak fu mel ni Égypte ak Tunisie yàlla dogal njaboot jooju yëpp dajaloo ngir dëggal loolu wane ne maanaam moom moo jiite askan bi yëpp te it ci wàll xeet ak ci wàll li nga xamante ne moom mooy tariqatul qadiriya yàlla dogal ba njaboot ji demee ci loolu tamit wax dëgg fa yàlla ñun ñu nekkoon fi tamit teewal leen fii ci dëkk bi nekk ak ki nga xamante ne moom mooy sëriñ bi mu uufoon njaboot ji yiir leen yàlla dogal tamit waxam benn la woon mooy di dee leen jaamu yàlla tey nangoo liggéey benn wax jooju koo ko laaj muy mag di ndaw wala taalibe koo ko laaj miin nañu loolu ci ay waxam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon jàngal ay saxaabam wala loolu la doon jàngale mooy yi nga xamante ne moom mooy jaamu yàlla ak liggéey kon sëñ bi ñëw doon na loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon noo ko ci ay maamam parce que ay maamam bu fekkoon ne maanaam leen na leen taxoon a ñëw fii ci Afrique wala fii ci Sénégal duñ fi ñëw li leen taxoon a ñëw moom mooy diine mission boobu nag moom ba mu ko wuutoo doon ko doxal ci ni mu waree fukki at ak nangam mu nekkoon premier set jiite woon fi nga xamante ne moom mooy Njaasaan ci wàll li nga xam mooy xeet ba tey fii ci Sénégal kunte yi am nañ fi lu toll ak juróomi dëkk mu magoon ci dëkk yooyu yëpp wala ci Afrique yëpp fépp fu kunta nekkoon moom mooy ki nga xamante ne moo ci magoon parce que ñun dugg nañ ci dëkk yu bari ci Afrique ci yi nga xamante ne kunte yaa nga fa loolu xam nañ ci dara yàlla dogal tamit li am bërki démboo njaay waa Algérie dajaloo Maroc Tunisie dëggal loolu yebal fi li nga xamante ne moom mooy ambassadeur bi pour mu mënoon a ñëw taxawee loolu naka la ñuy def sëñ Ndiassane daal di dem ci loolu waaye xëy na ci âge bi mu toll mayu ko woon pour mu mën a kii mu yebal délégation bu mat sëkk ñu dem teewee loolu waaye yàlla dogal tamit ba ñooñu demee ci loolu dem ci ziyaara boobu yàlla dogal tamit li nga xamante ne moom mooy li am nii. subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar bismillahi rahmani rahim inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dañuy dellu
di def li ñu yàlla sant mooy ci moom la ñu jógee ci moom la ñu dellu donc bu musiba dalee suñu kaw ñu wax baat yi ubbee ko baat yi donc di wax ak naqar ndax dañoo ñàkk ku mag ci ñun mu nekkoon xalif général de la tarixa xaadiriya fii ci Afrique nekkoon aussi comme ni ñu ko waxee premier sët bi toog fii ci Ndiassane uufoon njaboot bi yëpp moom dafa bokkoon ci ay mébétam moom amuloon frontière ci turux yi ci tarixa yi moom umma islamique la doon liggéeyal amul woon seggi ak seen ci amul woon xaj ak seen ci tarixa yi donc muy murit muy tiijaan muy xaadir ñëpp daf leen a bokkoon jàppale ne ñoom ñëpp ci umma islamique lañ bokk donc lii mission am mooy dajale boole fexe ba julli ji doon benn te loolu moo doon ay du si jóg du ci taay ci loolu rek la doon dox ba ni mu sàngoo suuf donc mu nekk koo xamante ku tiis bu mag bu dal ci umma islamique bi dal ci tarixa xadriya dal ci Sénégal dal ci Afrique donc comme mu nekkoon aussi ku jiite woon xeetu kunta fi ci àdduna bi parce que kunta yëpp ci àdduna bi daanaka ñu ci ku ci nekk ñëw na fii ci Ndiassane jaayantoog moom won ni ko yaay suñu kilifa fii ba Tchétchénie waxuma dépendant mais fii ba Tchétchénie ñëw nañ fi président Tchétchène bi baayam ñëw na fi andi fekk délégation bu mag bu woon ni ñun si sa njaboot la ñu bokk parce que ñoom ay kunta lañu donc Afrique boo wëree daanaka dëkk yëpp ay kuntaan fa ñoom ñëpp ñëw nañ fii jaayantoog moom won ni ko yaay suñu kilifa mu doonoon kilifa gu mat kilifa iir ñëpp yërëm njaboot fonk njaboot fonk taalibe moom day wax ci ay waxam naan taalibe nawle la diggante sëriñ ak taalibe nawle la moo tax dafa fonkoon taalibe fonk bi mu fonk non seulement taalibe mais doomu aadama ci boppam rek daf ko demoon na ba nga xamante nit ñi dañu jaaxle woon parce que dafa ubbeeku woon de trop amul woon musul tëj buntu néegam saa yoo ñëwee da nga koy fekk mu toog saa yoo ñëwee ak heure boo fi ñëwee pour gis ko da ngay ñëw rek gis ko parce que dafa tijjeeku woon nanguwul woon sax kuy boo bëggee jot jikkoom sax boo ko bëggee tëj day nga gis nga jot jikkoom parce que dafa ubbeeku woon iir ñëpp uuf ñëpp doon macha allah vraiment ku rëy si ñun doon donc ñàkk nañu waaye dañuy delluwaat rek ci yàlla ñàkkuñu parce que yàlla moo ñu ko joxoon moo ko jëlaat donc loolu la ñuy vraiment tënkee suñu wax xam ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yal nañu yàlla tas ci barkeem yàlla may ñu vraiment ñu lim fi naal ci ay mébét mu may njaboot bi ñu yeggali naal yooyu loolu daal la ñuy ñaan yàlla defal ñu ko ci daraja Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu subhanallahi walhamdulillah wa fi kulli shay'in lahu ayatun wa la ilaha tadullu ala illallah annahu wahidun allahu akbar allah. man maa ngi tudd Chérif Ibnu Aydara. waaw mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di nuyu mbokki Sénégal yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di ziyaar mboolem kuy xalifa fii rekk ci réew mi ak bitim réew li ñu mën a wax ci xalifa bi bari na nit ku baax la woon nit ku yaramoon njaboot la
ku bëggoon dëkkam la ku défendre loon aw askanam la nit la koo xam ne bii ni jàmmukati yàlla la ubbi na ay daara jàngalekat la nit la koo xam ne bii ne daal fa tabaarakallaahu ku bëggoon réew mi ñoŋ la loolu la ñu mën a wax ci xalifa bi. waaw am nañ ci naqar waaye nag am nañ ci mbégte ndax at yi ko yàlla jox kenn ku ci nekk yaa ngi doon ñaan at yooyu nga am ko waaye nag at ci biir at yi mu def ko ci jaamu yàlla ak liggéey ak tàggat njaboot gi ak it défendre aw askanam njabootu ahlu kunta ak askan wi nga xam ne bii ni moom la bokkal maanaam l'islam bi yëpp kon ku mel noonu su fi jógee dañuy dellu di sant yàlla di ko ñaanal ngir ga ñaan du doy sunu boroom yërëm ko ci jéggal ko te ñaanam gi nga xam ne bii ni moom la doon ñaan ci biir réew mi di ko ñaan ci askan wi yàlla na ko fi yàlla desal waxtu wu jot ñaan googu di ko naatal di ko suuxat waaw jàmm la doon ñaan sutura la doon ñaan xéewal la doon ñaan li nga xam ne moom la maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi te moo di maanaam lislaam waxtu wu jot lislaam woowu di gën di suuxatu loolu la doon ñaan ak yu mel noonu li mu doon ñaan bari na fa tabaarakallah maa ngi jóge Guyette Chérif dëkkub Qaadi bu Mahamad Sidi Chérif ñëw teewal fi xalifa bi Chérif Bekkaay Alquran mi xalifam njabootu Qaadi bu Mahamad Sidi Chérif tabaarakallah والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان الله والحمد لله وفي كل شيء له آية suñu sama nijaay sama lépp moo nelaw nit ku baax jour bi ma mujjee wax ak moom jouru anniversaire lu maam Abdou maam moom la ci saal bi ñuy waxtaan mu ne àdduna amu solo ñëppay dem amu ko fi dul des man ko nijaay waaw loolu mu dëgg la mu ne ma ku waxoon ne maam Abdou dina dem kenn du ko wax te moom kenn gënu ko ci àdduna man ko waaw nu maam Abdou demee de ñun ñëpp ñooy dem mu ne man mi toog nii sax damay dem man ko teel na de mu ne ma teelu de heure bi yàlla ñëwee rek damay dem man ko yàlla na la fi yàlla bàyyi jàmm sax mu daal di ree ndeysaan daal di may dem man ko maa ngi ñibbi mu daal di may ñaanal nit ku baax la amul benn problème man damay ñëw ba fii du ma dem sama kër yaay damay ñëw toog sam saalam naqar bu ma am problème bu ma am damay ñëw waxtaan ak moom mu ne ma bàyyi rek ma bàyyi nit ku baax la nit ku sell nit ku bëgg boppam nit ku civilisé nit ku xam àdduna nit ku moom daal macha allah yal na ko yàlla lafal cat yal na ko yàlla lafal cat moom lañ koy ñaanal yal na ko Seydina Mohamed teeru boppam ci kàttanu moom rek la ñuy ñaan ñëpp am naqar. bisa ngi ñëw boo xam ni bii malaaka ñëw dugg sa kër taloo ko berndeel lu dul saru soxlawu ko bisu te bu xasee di jël saru day metti loola metti lool day metti loola metti lool mu metti lool te doo xaru gaa yi bu fi dee doon bay kenn kon mu bay fa sunu sang ba ki tax ma am ngeen am keneen am Seyduna Muhammad altine ci yoor yoor lanu fëgg buntu këram ñu ubbi buntu ba muy Jibril mu ñëw ànd ak ki jooy Seyduna Muhammad xool ko ni ko sama soppe Jibril ana lan ngay jooy mu ne ko naka lay def ba duma jooy ñeent fukki guddee ngi nii malaakay kaw asamaan ñangarang seeni sappe di ma tàgge sagru yow Seyduna Muhammad mu ni ko lan la ma sama borom dencal
mu ni ko ajana dolli nañu koy leer arsh dolli nañu koy leer ngir di teru sag ru yow Seydina Muhammad yonent ni ko haada lii loolu maa ko moom lu mu ko wax ci teraanga mu ni ko maa ko moom ba yàgg Seydina Muhammad ni ko sama xeet wi lay xalaat lan la leen sama borom dencal mu ni ko bul fàttani sa borom digoon na la ci alquran ni wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda su yawmal qiyaama sa borom dina la may ba nga kontaan Seydina Muhammad si gi xool ko daal ni ko idan fa inni la arda man yonent du ma kontaan fekk sama xeet ma ciy gis kenn kuy dugg safara mënu ñoo fay Seydina Muhammad ba Jibril demee am keneen ku fëgg buntu ba Seydina Muhammad dencoon nay soxna am na ñu jiitu yawmal qiyaam waaye juróom-ñeent ko tenji moom Seydina Muhammad juróom-ñeent yooyee ba feebar ba méttee ba métti lool juróom-ñett ya danoo def benn réunion ni ko sangu jaam ñi xam na ni mënatoo jaabante bi ñun ñëpp jël nañ sunu ay may nañ koo soxna Aysatu moo tax bu la laajee fu na bi faatoo neel fii bayti Aysati mu nekk sunu yaay Aysatu am ku fagg buntu ba mu yabal doomam xaritam soppeem ki ko gën a nuru ci doomam yi muy Fatimatu bintu Rasul yonent bi daan na wax ni Fatimatun bitaatun minni sama dogit la ni ko Fatima man bil baabi Fatima daw tijji buntu bi dellu si ni ko sama baay kii ma gis kanam nga dafa rag xalif bi ñëw dëkk ndax man maa ngi dëkk Njaxate Amar maa ngi chef de village su Njaxate Amar Njaxate ci Njaasaan la bokk muy sunu sëriñ di sunu lépp di sunu déjaay di sunu kilifa di sunu wéeruwaay doona nit ku baax ku yombalal boppam ku bëgg nag doomu aadama ñu ngi koy ñaanal yàlla sama borom gën a yokk leeram nit ku baax la woon ku bëgg nit ku bëgg mbokk loolu moom lañ ci mën a gun a wax waaye ñoo ngi koy ñaanal yàlla fii ci Njaasaan nag gis ngeen mbooloo mi yëpp bari nañu ndax waa njiitee ngi fi kër biir ma dëkk yëpp ñu dendal yëpp kenn desu chef village li muy guddi guddi ñëpp a ngi fi toog boolem dëkk yi fi des juróom benn fukki dëkk yi nga xam ne ñoo war Njaasaan yëpp kenn desut ñëpp ñu ngi teew kon yéen itam ñu ngi leen di jaajëfal seen taxawaay rafet na yal na yàlla fay di wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu weesu na jëmmi doomu aadama ma nga ànd ak leer parfum bi muy xeeñ masuma xeeñ fii ci dunya mu ni ko Fatima ndax xam nga ki nga gis mu ni ko déedéet mu ni ko Fatima kooku mooy dokkatu bànneex yi Fatima kooku mooy def xale yi ay jirim Fatima kooku mooy tenjiloo jigéen ñi Fatima boo xamul ki nga gis aga adrail malakul mawtu ubbil ko buntu bi mu dugg si mu ubbil ko buntu ba mu ñëw ci nekk Sayyiduna Muhammad nabi xool ko ni ko Adrail ndax dangaa ñëw di ma jël si am dangaa ñëw di ma waxtaanal si mu ni ko sa borom nee na nga tànn ñaar yooyu bu la ci gën a rek naa def looloo mu ni ko Jibril léegi la fi jóge soppe bu nam soppe muy ji laa ci xam kay jigéen ma def sa liggéey mu ñëw ba jub yoon ci Yàlla Muhammad nabi xool ko ni ko Adrail ndax di nga ma yërëm mu ni ko danaa la yërëm yërmande joo xam ne yaay du ko yërëm doom ay sangu jaam ñi dale ca juróom-ñaari asamaan ba ci juróom-ñaari suuf lépp lu fuy ruu nit ak jinne ak malaayika jël leen ñoom ñëpp moo ma gën a yomb jël sa benn ruu bi yow Sayyiduna Muhammad yaa tax yàlla amal jaam ñi mu ni ko lu mënta ñàkk faw mu am ma ngay naxtaan ruuga ngir bañ koo gaañ ba yàgg Sayyiduna Muhammad ni ko téyel sa loxo lii metti naa ndax ni mu méttee ci man nii la nar a méttee ci sama xeet mu ni koy sangu jaam ñi ni mu méttee ci yow ñi gën a baax ci saw xeet dana méttee ci ñoom façon juróom-ñaar fukki yoon te benn sukuraat moo gën a métti juróom-ñaar fukki jaas yi nuy caw ci benn place mbaa juróom-ñaar fukki rabb yu sar la ilaha illa allah Sayyiduna Muhammad moo gore Fatimatu bintu Rasul ma nga tëdd ca kawam di jooy mu ni ko Fatima bul ma jooy mu ni ko sama baay naka lay def ba duma la jooy man la naa baax daka soo demee kan lay dese sa gannaaw mu ni ko danaa la neexal mu ni ko loo may neexale mu ni ko bu yowmal qiyaamee gannaaw man sa waajur Sayyiduna Muhammad balaa kenn génn ci bàmmeelam yow Fatimatu sama doom yaay génn ci sa bàmmeel war ci gëlee mug leer sa borom kër Seydina Alioune di ko wammat boo ñëwee ba jub jigéen ñi àjjana di leen wax ni gëmm leen seeni bët ba doomu rasulullahi jàll mu ni ko loolu yaa ma ko gënal sama baay mu ni ko loo may dolli mu ni ko bu yowmal qiyaamee mboolem jigéen ñi àjjana yaay nekk seen président di seen njiit mu ni ko sama baay loolu yaa ma ko gënal ba yàgg Sayyiduna Muhammad ni ko Fatima kaay ma dee la xam ngeen lu mu ko dee dañu ko Fatimatu yaay sama doom di sama xarit su ma génnee àddina dootoo fi yàgg di nga ma fekk yowmal qiyaam mu ni ko baay boo ma gàddulee loolu dootuma jooy kii moo bëgg baayam Sayyiduna Muhammad daan ni yàlla sukuraat nii ñu ko waxee dafa metti taman sama xeet wi dama leen a bëgg dama bëgg nga jël mettitu sukuraat ak ni mu metti teg ma lépp man Sayyiduna Muhammad bisu tey ngir sama xeet bañ a yëg dara mënuñoo fay yonent bi ku ko sopp ne nii say baaraam Mustafa aj nay bëtam xool kaw asamaan naan laa ilaha illa allah inna lil mawti xaraara ndekete dee am naw tàngoor di ko wax ba yàgg mu naan rabbi rafiul ala àndandoo bu mag bu kawe ba moom laa soxla di ko wax di ko wax di ko wax ba kenn déggatul baatam ñu xam ni sangu jaam ñi dem na segam rasul la xëy ni mes
xam leen ni fii kenn du fi des ku nekk war na muñ tase ci laawu gëm ay dogalam bu la laajee fu na bi faatoo neel fii bayti Aysati mu nekk sunu yaay Aysatu am ku fagg buntu ba mu yabal doomam xaritam soppeem ki ko gën a nuru ci doomam yi muy Fatimatu bintu Rasul yonent bi daan na wax ni Fatimatun bitaatun minni sama dogit la ni ko Fatima man bil baabi Fatima daw tijji buntu bi dellu si ni ko sama baay kii ma gis kanam nga dafa raglu weesu na jëmmi doomu aadama ma nga ànd ak leer parfum bi muy xeeñ ma suma xeeñ fii ci dunya mu ni ko Fatima ndax xam nga ki nga gis mu ni ko déedéet mu ni ko Fatima kooku mooy dokkatu bànneex yi Fatima kooku mooy def xale yi ay jirim Fatima kooku mooy tenjiloo jigéen ñi Fatima boo xamul ki nga gis aga Azraïl malakul mawtu ubbil ko buntu bi mu dugg si mu ubbil ko buntu ba mu ñëw ci nekk Sayyiduna Muhammad nabi xool ko ni ko Azraïl ndax dangaa ñëw di ma jël si am dangaa ñëw di ma waxtaanal si mu ni ko sa borom nee na nga tànn ñaar yooyu bu la ci gën a rek naa def looloo mu ni ko Jibril léegi la fi jóge soppe bu nam soppe muy ji laa ci xam kay jigéen ma def sa liggéey mu ñëw ba jub yoon ci Yàlla Muhammad nabi xool ko ni ko Azraïl ndax di nga ma yërëm mu ni ko danaa la yërëm yërmande joo xam ni yaay du ko yërëm doom ay sangu jaam ñi dala ca juróom-ñaari asamaan ba ci juróom-ñaari suuf lépp lu fuy ruu nit ak jinne ak malaayika jël leen ñoom ñëpp moo ma gën a yomb jël sa benn ruu bi yow Sayyiduna Muhammad yaa tax yàlla amal jaam ñi mu ni ko lu mënta ñàkk faw mu am ma ngay naxtaan ruuga ngir bañ koo gaañ ba yàgg Sayyiduna Muhammad ni ko téyal sa loxo